la sihrun lu may muy njabar mu binun gudaa ji biir wa qaaloo ñu nga naan law laa unzila te wàcceef alay ci yonent bi malakun malaka walaw anzalna suñu wàccee woon malakan malaka mu ànd ak yonent bi it kon musiba am àddina tukki ndax malaka du wàcc ci caaxaan la qudiya kon fekkoon na atteef jeexaleef alamru mbir ma su ma laa yanzuruna defun muñal leen malaka du wàcc noonu rek ku koy wax da ngay wax rek waaye xam nga ne moom du wàcc rek ci lu simple su ma ko wàcce woon fekkoon na seen mbir jeex te kenn du leen muñal walaw jaal naaw buñ defoon yonent bi malakan muy malaka la jaal naaw kon ñu def ko rajulan muy waay bu ñu yónni woon malaka it jëmmi doomu aadama lay amee ndax ngeen mën koo gis kon nag walaw jaal naaw malakan la jaal naaw rajulan te ko it wala la labas naa kon mu lënt alayhim ci ñoom maayel bi sonal li ngeen di lëntal te kon bu nekkee nit ngeen naan malaaka wàcce gut ba tey ak nit la te ko it du ngeen ko gëm kon loolu amul njëriñ wala qad ustuziya yow yenente bi loolu bu mu la metti yejjeefoon na bi rusulin ay yenente min qablika li la jiitu faaqa wàcce bi la si ne ñi nga xam ne saxiroo reetaan nañ minum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yestasiuna di yejji ko xul waxal siroo tukki leen filaar di ci suuf sumaan zuroo seet leen kay fa kaana naka lay nekkee aqibatul mukaddibiin mu jëg ñi nga xam ne ñoo weddi xul waxal liman maa fi samawaati su fekkee yàlla xamu leen ko ana kan moom ñëpp lépp li nekk ci asamaan wala ardi suuf xul tontul ne lillaahi ñeel na yàlla kataba farataal na ala nafsi ci boppam rahmata yërmande laa yajma'annakum wallahi dana boole leen moom yàlla ila yawm alqiyamati ci bés penc boo xam ne laa rayba déet sikk fii ci moom la si ñi nga xam ne xasaroo perte nañ anfusahum seen bopp fahum ñoom laa yu'minuuna duñu gëm wala woo ñeel na yàlla maa sakkana lépp lu dal na fi layli ci guddi yàllaa ko dalal wa nahaari ak bëccëg lu ci yëngu yàllaa ko yëngal wa huwa yàlla sami maa ji dégg alalim mu yaa ji xam xul waxal ne attaxidu ndax damay jàpp xayra laahi lu ma yàlla waliyan mu yaa ji méngoo sama mbir man mi ñu yónni man loolu du ma ko def faatiri samawaati yàlla mi bindaa samaan wala dég suuf wa huwa yàlla yut'imu mooy lele wala yut'amu deful leyal ko de xul waxal ne inni man mi ñu yónni umirtu digaleef na ma ana ko na may nekk awala man aslama njël benn ku jébbal boppam yàlla wala takuna na bul nekk minal mushrikiina ci way weddi ya kul waxal ne inni man axaafu dinaa ragal ina asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom adaba yawmin mbugalam bés azim mu daa ji màgg man yasrif ana kan mooy soppi man yasrif ku soppi na anu ci moom képp koo xam ne yàlla soppil na ko mbugal ba mbugal ma mooy ko yow may sin keroog faqad rahimahu kooku yàlla yërëm na ko wa man yusraf ku soppeef na ba dawale ko anu ci moom yow may sin keroog mbugal ma ba dajewul ak moom faqad rahimahu kooku yàllaa ko yërëm rek waaye defalul yàlla dara wa zalika loolu alfawzu moo dik texee almubiin goo xam ne aji biir la mooy dajeg yàlla mu soppi mbugal mi ba mu moy la wa in yamsaska ndem laal na la ndem laala leena la laahu yàlla ba durin ci lor xeef feebar xiif ñàkk bu la ko yàlla tegee xamal ne fala kashifa de jënn aji huññi la woo ci loolu ilaahu lu may moom wayen yem saska ndem laal na la bi xayrin aw yiw xam-xam jàmm am wér fa huwa yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf wa huwa yàlla alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi yi ca kaw jaamam ya wa huwa yàlla alhakim mooy aji xarala alxabiru mooy aji dañ kumpa xul waxal ne ayu shay'in lan lëf akbaru moo gën a màgg shahadatan ci seede su ko defee ma jël kooku mu nekk seede xul waxal ne allahu yàlla day moo gën a màgg kon nag mooy seede shahidun mooy seede bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen wa waxiya waxyoof na ilay jëm ci man haada alquran jile alquran yàlla moo ma ko waxyu lu tax li unzirakum ngir ma waar leen bii ci alquran waaye wuñ ma ko ngir ma bindal leen ko ngeen di ko takk wala ngeen di ko naan wala ngeen di ko jàngal néew yaakaar ne moo koy rammu loolu taxut waaye uxiya ilayya haada alquran li unzirakum bii lii moo tax ñu indi ko ci man wa man balax ak képp koo xam ne sama kaddu jot na ko ay nakum naka yéen la tashhaduna ndax da ngeen di seede ne ànd ma àllaahi mën naa ànd ak yàlla moos alihatan ay yàlla uxra yeneen qul waxal ne man de la ashhadu du ma seede moo boobu musiba qul waxal ne innama huwa naka yàlla ilahun yàlla la waahidun benn way ni nii man bariwun aji dañ laa mi maa tushrikoona ci lépp loo xam ne da ngeen bokkaale ko lu si ne ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere yaarifuuna woo xam nañ ko ñoom yahud ya kama yaarifuuna ni ñu xamee am naahum seen doom ndax sa doom léppam ngay xam lu si ne ñi nga xam ne xasuroo perte nañ anfusahum seen bopp foofu ñoom laa yu'minuuna duñu gëm wa man adlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mën a iftara kuy duudal alallahi waral yàlla kadiban ay nar mooy nga wutal yàlla doom wala nga weddi ne du ma wàcce alquran kooku yow yaa dudal yàlla aw kaddaba wala mu weddi bi ayati ci alquranam innahu nak luy mbir laa yaflihu du texe mukk addalimuna way tooñ ya wa yawma naxshurum bés ba danañu fangaleen jamian ñu nekk mbooloo ñoom ñëpp ñu nekk ci benn dingire su ma naqulu ñu wax nag li li dina ñeel ñi nga xam ne ashraku ñoo doon sàkkal yàlla yi bokkaale
wutoon moromi yàlla yàlla ne ma ngoog nag yéen ñëpp a dekki ngeen ku nekk gàddu na téeréeb jëfam ayna shurakaa'ukum ana seen yàlla ya ana seen bokkaale ya lu ci ne ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ci àddina tazaamuuna di yaakaar ne mën nañ dara su ma lam takku nekkut fitnatuhum seen fitna keroog mooy ñu tontu yàlla ila an qaalu lu may dañ ko wax ne wallahi yàlla rabbina yow suñu borom ñun kay maa kunna mushrikin seen fitna mooy dañuy fen ndax ku bokkaale ba dee yàlla ne an sa bokkaale ba nga ne yàlla man musuma laa sàkkal bokkaale yàlla ne undur seetal kayfa kaddaboo ni ñuy naree ala anfusihim narloo seen bopp wa dalla réer na anum ci ñoom maakaano lépp lu ñu nekkoon yeftaroon di duudal ko yàlla lépp lu ñu doon jaamu te duud yàlla keroog loola dafay dal di réer bàyyi na lool mu ñëw ci wa minhum man yastamiu ilayka loola lu ko tax a wàcc Abu Sufyan ak Walid Nadr ibn al-Haris Uqbata ibn Abi Muhitin Shaybatu ibnu Rabiata Abu Jahl ibnu Hisham sa sangi màkk yi dañoo daje guddi dégg yonent baa ngi jàngal Qur'an di naafila ñu ne tekk ñoom mbooloo moom di ko déglu muy jàng ba yàgg te li muy wax yëpp seenu làkk la ñu xam ko ñu daal di téye Nadri ci loxo nag ne ko nag tey nag dang nu waxal ndax yow boromi xibaar nga yow yaa fi mën a liir mën a jàng yaa ñuy nettalil xibaar di ñu indil ay film di ko liir ci ay romain ñuy dégg tey nag na nga ñu wax nag ndax lii Muhammad di wax dëgg la wala déet wax ñu Nadr ne xaw ma ci dara maa ngi yéen ci yem ma ngi yëngal aw làmmiñam rek waaye yaakaar naa ne feni maam yi jëkk ya loolu rek la gis nga yi ma fa daan jënd Iran di leen ko nettali mu di ay xissa yu reelu muy romain yi loolu rek lay wax loolu Nadr wax Abu Sufyaan ne gaw ma ko de yaakaar naa ne dëgg lay wax gis nga kii lii muy wax dëgg la looloo tax plus tard Abu Sufyaan gëm na yàlla Abu Jahl ne déedéet fen nga waxu dëgg ay caaxaan rek lay wax alquran nag ne wa minhum nekk na ci ñoom man yastamiu kuy déglu ilayka ci yow wa jaal naa waaye def nañ ala qulubihim seen xol ya akinatan ay muuraay an yafqahu ba ñu déggti ka wa fi azanihim def nañ ci seen dégg ya waqran ak diis ba duñ la mën dégg wa in yaraw ndem gis nañ kulla ayatin bépp kawteefit laa yuminoo duñu gëm bihaa ca kawteef ga hatta isa jaawuka ba ñu dikkal la nag yu jaadiloona ka ñu ngi dàgge seen teg yow yaqulu di wax la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ in haza déet li yenent bi wax ila asaturul awalin lu may muy fenni maam yi jëkk ya wahum ñoom yéen xaw na ñu ngay tere anu ci déglu ga wayen aw na ñuy sori anu ci dégg gi wayen yoolikoon déet ñuy alak ci loolu ila anfusum lu may seen bopp wa ma yashuruna te xamuñ ne seen bopp rek la ñuy alak waaye bu yowmal qiyaamee ba ñu taxawaleen ci kanam safara dana doy waar muy ñaari mawaqif ci mashahid yowmal qiyaama lay nettali moo tax mu ne walaw tara soo gisoon yow mi may waxal wala walaw tara boo gisoon yow mi may yónni is wuqifoo ba taxawaleef yéefér yooyu ala naari ci koosu safara fa qaalu ña nga naan yaa laytana yellante ñun nu raddu dee fi delloo ñu ci àddina wala nu kaddibu kon de duñ weddeeti bi ayati rabbina ci alquran suñu borom wa nakuna dana nekk minal mu'minin ci way gëm ya bal lu fi nekk bada feeñ na la ñeel leen maakaanu lu ñu nekkoon yëx fona di nëbb ko min qablu ci jëkk kéefér gi yëpp feeñ na walaw raddoo donte delloof na leen ci àddina it la aadu danañu dellu lima nuhu ci la teref na ko anu ci moom wa innahum ñoom kon la kaadiboona way nar lañ wa qaalu ñu nga naan in hiya déet àddina illaa xayaatuna suñu dund ba duniyaa bu daa ji jege wa ma nahnu deen ñun bi mab'usina kenn duñu dekkal ku dee rek dem nga waaye walaw tara boo gisoon is wuqifoo ba taxawaleef leen ala rabbim seen kanam borom qaala yàlla nga naan alaysa haza ndax dee dekki ak safara si bil xaq muy dëgg qaalu ñu ne bala aha kay lii kay dëgg la wa rabbina géñ nañ ci suñu borom qaala mu ne kon nag ndeem weddi woon ngeen ko ngeen ñëw muy dëgg pexaamatut fa zooqoo mos leen alazaba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi ko xat xasira perte na la dina ñi nga xam ne kadda boo weddi nañ bi liqaayi laahi dajeg yàlla képp ku weddi ne da nga dekki dajeg yàlla yàlla ne kooku perte na hatta isa jaathum ba dikkal leen saatu bés penc baxtatan ci mbetteel xaaloo ñu nga naan yaa asratana woo nañ suñu réccu ala ma faratuna ci li ñu sàggan fiyaa fafale woom ñoom yaxmiloona ña ngay yenu awsaarum seen bakkaar ya ala duhurim seen gannaaw ya ala dëgg saa bon na maa yazuruna li ñuy bakkaar wa mal xayaatu dunia déet àddina ila laibun lu may fola te pa moom balaa yàgg mu tas wala wuntey caaxaan wala daaru kër ga
alaxiratu guddaay ji mujj xayrun moo gën waaye li lazina ñeel ñi nga xam ne yettaquuna dañu ragal yàlla afala taqiluun xanaa du ngeen am xel ci lii laqad naalamu xam nañ ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle nga ibnu jariru tabari nee na benn yéefar bu ñu naan axnas ibnu shurayq ak ku ñu naan abu jahl ibnu hisham ñoom ñaar dañoo daje ci mbedd mu lëndëm guddi axnas dal di poñe abu jahl ne ko yaay buura mag yaay sang bi Quraysh yi nga yaa fi gën a dégg arab tey nag man rek kenn nekk fi poñe naa la fokk da nga ma wax Muhammad li muy wax dëgg la wala du dëgg suy dëgg ñun ñëpp ñu dem toppi ko bu du dëgg ñu jéem ko rey Abu Jahl ne ko bàyyi ma rek ma wax mu bàyyi poñe bi mu ne maa ngi lay waatal ci lépp lu na am ci yàlla ne Muhammad mii lépp li mu wax dëgg la ndax moom xam nga ne du fen xamul fen sax waaye nag nag seetal mbir mi bu fekkee ne Banu Qusay drapeau Makka seen kër lañ ko samp root sam-sam ñoo ko moom wodd kaaba gi ñoo ko moom daaru nat wata seen kër lay daje ak yonent rek fi des mu ñëwati Banu Hashim jël ko Quraysh lu ñuy jëlati lii moo tax ma opposé ko loolu rek la yàlla nag ne qad naalamu xam nañ ne innahu naka loolu la yaxzunuka dana tiit loola la si ne la nga xam ne yaquluun danañ wax ko wa innahum ñoom laa yukadibuunaka weddi wuñ la walakin waaye addaalimina way tooñ yi yajhaduuna ñooy weddi bi ayat lay ci alquran yàlla wala qad kuddibat weddee foo na rusuluna ay yonenta min qablika lu la jiitu fa sabaroo ñu muñ ala ma kuddiboo ca la weddeef na leen ko wa ozo loref leen ata ataam ba dikkal leen nasruna suñu ndimbal laa mu badila déet aji soppi li kalimaati lay ci baati yàlla wala qad jaaka dikkal na la min naba il mursalina ci soloy ñu yónni ña wa in kaana dele nekkoon na ndem nekk na kabura di magga aleyka ci yow iraaduhum dëddu giñ la dëddu fekkee dafa rëy ci yow ba metti la kon itam looy def nag fokkaam ñu la weddi bu ci sonal sa bopp yàlla nag daal di mel ni dafa mere nag muy waxal mu ne yonent bi léegi yow man maa la yónni jox naa la alquran wax naa ne yow ku nekk ci dëgg nga am ñu la weddi tax mu naqari la ba metti la ba yaa ngi wut kawteef léegi nooy def nag fay ne sa taata soo manee an tabtaxiya ngay sàkku nafaqan am pax filaadi ci suuf booye ba nga dugg ci suuf wuti kawteef jox leen aw sulaman wala nga wuti kerkeraan yéeg fi sama yi ci asamaan fataati yow nga indi leen bi ayatin ci kawteef booye ba nga def ko walaw sha allahu bu neexoon yàlla la jamaa mu boole leen alal hudaa ci mu njub wala takuna na bul nekk min al jahilina ci ñi nga xam ne way réer lañ dëngi bi nga xam ne danañu ko dëngee ñoom ñu weddi dekki ne innama yastajibu naka dana woyu ladina ñi nga xam ne yasmauna ñooy dégg kuy dégg daal kooku nga mën a woo mu mën laa woyu wal mawta waaye way deeye nag yabaasuhum dana dekkal leen laahu yàlla su ma yorjauna dee fi delloo leen ilay jëm ci yàlla wa qaalu ñu nga naan lawlaa nuzilatee wàcceef alayhi ci yonent bi ayatun kawtéef min rabbihi bu bàyyee ko ci boromam kul waxal ne inna laa yàlla qaadirun aji attan la ala an yunzila mu wàccee ayatan kawtéef walakin waaye aktarahum gën ja bari ci ñoom laa yaalamuuna xamuñu wa ma min dabbatin amut jenn aji dox fil ardi ci suuf wala tairin amul aji naaw yutiru juy naaw bi jinaaxayhi ak i waggam ila umamun lu mooy ñoom ñëpp ay xeet lañu am saalakum kem yéen ma faratna bàyyiwuñu fil kitaabi ci téere bi min cheyin dara summa yuxcharuun def na fa nga leen ila rabbihim jëm ci seen borom walladina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran summun ñooñu way tax lañ wa bukmun way lu lañ fi dulimaati kon ña nga ca lëndëm ya lëndëm ak ñàkk dégg ak ñàkk gis dëgg man yasha laahu ku neex na ko yàlla yudlilhu mu réeral ko wa man yasha ku mu neex yaj'alhu mu def ko ala siratin mu jaar ci yoon woo xam ne mustaqimin wu ne coow wala kul waxal ne kon araytum moo ndax du ngeen ma solo in ataakum yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi kàttani yàlla léegi bu fekkee dikkal na leen aadaabullahi mbugalam yàlla aw atatkum wala dikkal leen saatu bés penca atadauna
ndax kon da ngeen jaamu xayra laay ku may yàllaati in kuntum saadiqin dem wax ngeen dëgg bal lu fi nekk iyaahu yàlla daal tad'una la ñuy ñaan ak di ko jaamu fa yakshifu moom rek moo mën a uññi maa tad'una ilayhi li ngeen di ñaan insha bu ko neexee wa tansawna su ngeen tiitee da ngeen dem ba fàttee maa tushrikuun la da ngeen bokkaale ko wala qad arsalnaa yónni nañu ila umamin jëm ci xeet min qablika lu la jiitu fa axadnaa mu ñu jàppaleen bil ba'saayi ci ay wa daraayi ak lor laallahum ndax ñoom yatadarrauna ñu mën a toroxlu falaw laa is jaawum te ba dikkalee leen ba'sunaa suñu aywa tadarra'u ñu toroxlul yàlla walakin waaye xasat wow na qulubum seen xol yi wa zayyana rafetal na lawum ñeel leen cheytaan maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko falama nasu ba ñu fàttee maa dukkiroo la waareef na leen ko bii ci loolu fataanaa ñu ubbi alim ci ñoom waar nañ leen ñu bañ yàlla loolee mu téye leen da mu li far leen ubbil leen abwaaba kulli cheyin buntab lépp lëf ata isa farixu ba ñu amee xéewal ya ba bég bi maa wootoo ca la joxeef na leen ko axadnaahum ñu jàppaleen baxtatan ci mbetteel fa isaahum ci mbetteel ñoom ñépp nag mublisuuna ñu nekk di way alku wala way wedem fa qutia daggeef dawaabirul qawmi gàtt yi nit ña allazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ walhamdulillahi cante ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi qul waxal ne araytum ndax du ngeen ma solo is axasa in axasa bu jàppee laahu yàlla sam'ukum seen nopp yi ba déggatu leen wa absarakum mu jàpp seen gis yi wa xatama mu linkaañ ala qulubikum seen xol yi ba du ngeen jàppati dara man ilaahun ana jan yàlla xayrullaahi ju ma yàlla ji yaatikum moo leen di indil bii ci dégg ak gis undur seetal kayfa nusarrifu ni ñuy soppee aka leeralee alayaati alquran summa hum ñoom topp ñoom yasdifoona ñu ngay dëddu qul waxal araytakum ndax du ngeen ma solo in ataakum ndem dikkal na leen adabullahi mbugalam yàlla baxtatan ci mbetteel aw jahratan wala mu nekk loo xam ne lu bir la hal yuhlaku ndax def na alak ilal qawma lu may nit ña addalimuna ñi di way tooñ wa ma nursilu masunoo yónni wala nga ne du ñu yónni al mursalina ñuy yónni ña illa mubashirin lu mooy ñu nekk di way bégle wa munzirin ñu nekk di way xuppee fa man amana ku gëm na wa aslaate mu yewenal wala xawfu ndéet ragal alayhim ci ñoom wala am den ñoom yaxzanuna ñuy tiit wala dina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran yamassuhum dana laal leen ala adabu mbugal bi ma kaanu ci la ñu nekkoon yafsuquuna di génn ko topp xul waxal ne laa aqulu man de duma wax lakum ñeel leen ne indi nekk na fa man xazainullahi man mi yàlla yónni duma wax mukk ne ndam bi yàlla yi mu ngi fi man wala alamu dama wax ne xam naa it alxayba xaybu wala aqulu dama wax lakum ñeel leen ne inni man malakun malaaka laa yii daal waxuma ko xawuma xaybu duma malaaka man dañ maa yónni rek in attabiu den may topp illa ma yuuxa lu may la def na waayu ko ilay jëm ci man xul waxal ne hal yastawi ndax mën naa yem al ama aji selmaxa wal basir ak aji gis afala tatafakkaruna xanaa du ngeen xalaat wandir waaral bi yeeg alquran la jine ñi nga xam ne yaxaafuuna danañuy ragal an yuxcharu ba fa ngeefat leen ila rabbihim jëm ci seen borom laysa lahum déddi ñeel leen min dooni la dul yàlla waliyun kuy méngoo seen mbir wala shafiun du ñu am kenn ku leen di ramm laallahum ndax ñoom yettaquuna ñu ragal yow mi ma yónni nag wala tatrud bul dàq la jine ñi nga xam ne yad'uuna dañuy jaamu rabbahum seen borom bil gadaati ci suba wala ashiya ak ngoon yuridoona ñu bëgg wajahu anam ak yàlla maa alayka déet di war la min xisaabihim min cheyin dara wa ma min xisaabika déet ñu lay xisaabit alayhim di leen war min cheyin tus kon ku nekk ak jëfam fa tatrudahum soo leen dàqee sabab soosa fa takuna da nga nekk min adaalimina ci way tooñ ya wa kadalika naka noonu fatannaa la ñu finnaal mooy nattu baaduhum bi baadin ci ñenn ña li yaqulu ndax ñuy wax naan aulaay ndax yee julit ñi nga xam ne dañoo néew doole te nekk di ay duafa ndax ñii mën na laaw la xéewal yàlla alayhim ci ñoom min baynina suñu diggante alaysa laaw ndax déet yàlla bi alama di xam bi shakirina ci ñi koy sant naam xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo baax wa iza jaaka ndem dikkal na la alladina ñi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bi ayatina ci suñu alquran bu fekkee ne julit yi ñoo la dikkal faqul waxal ne salaamun jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen kataba bind na yàlla rabbukum seen borom ala nafsi waral boppam rahmata yërmande annahu luy mbir man amila ku jëf na min kum ci yéen soo an lu bon bi jaalatin
ànd ak réere suma taaba mu tuub min baadihi gannaaw ga wa asla mu yewenal ba jub fay noo yàlla gafur na ji baal la ko rahimun aji yéram la ko wa kadalika nak noonu nu fassilu dañuy teqalee alayaati alquran wala tastabina ak di bir sabilul mujrimin yoonu ña nga xam ne dañuy def bakkaar kul waxal ne inni man day nuyitu tereef na ma man mi yàlla yónni man tereef nañ ma ana abu damay jaamu la jëne ñi nga xam ne te daxoona da ngeen jaamu leen min dooni laayi tudduwul yàlla kul waxal ne laa tabiu man duma topp awaakum seen banneex ya ndax su ma ko toppee xad dalaltu réer naa isan boobale wa ma naa déet man min al muhtadina mu bokk ci ñuy jub kul waxal ne inni man day ala bayinati nekk naa ci lu wóor min rabbi bàyyi ko ci sama borom léegi nag bu fekkee am naa lu wóor lu jógee ci yàlla yéen wa kadabtum bii ngeen weddi ko lu ci des xanaa ma mbugal leen aw ma ko nag maa ngi di nekkul fi man maa tastaajiloona li ngeen di yàkkamti bii ci moom loolu yàllaa ko yore inil xukmu di rab attee fekkoon ñun la nag léegi ñu ne ñu alag la waaye moom daf ne alag nag yore wu ma ko maa ngi ko bàyyi ak yàlla inil xukmu illa lillahi lu mooy mu ñeel yàlla yaqussu yàlla mooy nettali alxaq dëgg wa huwa yàlla xayrul fasilina mooy ngeen ji way teqale ñaar ñu xuloo xul waxal ne la waa na indi yàlla xam na ne bu fekkoon nekk na fi man maa tastaajiluuna bii li ngeen di yàkkamti su fekkoon ne mbugal ci sama loxo la nekk ni ngeen ma merloo fekkoon na ma indi ko be la qudiya atteef alamru mbir ma bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen waaye loolu yàllaa ko moom wallaahu yàlla aalamu moo xam bi zalimina ci way tooñ yi baatab aalamu bu jëmee ci yàlla kenn du ko firee gën a xam ndax gën a xam ci afala tafdil li muy tekki mooy yéen ñi jàngoon naxu xam ngeen ne afala tafdil mënuñu ko tëgg lu mooy ci ñaari mbir yoo xam ne ku ci nekk dafa am lu mu jagoo morom ma jagoo ko ñu yem ca ba ca kanam kee ëppale kenn ka lenn foo loolu ci la ñu mën a tëgg afala tafdil yàlla nag amul lu mu yem ak kenn ba am lu mu ko ci ëppale kon nag aalamu yàlla moo xam rek lañ koy firee waaye kenn du ko firee gën a xam ndax gën a xam kenn kon day mel ni keneen dafa xam mu gën koo xam bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci matu xam-xamu yàlla bi ay mbir a ngi nii yoo xam ne amul kenn ku la ca tane ku ko woote it ne xam na ko booye boo nga dogu ci ne moom nekkul ku ragal yàlla loolu la buur di wax ne wa indahu nekk na fa yàlla mafatixul xaybi caabi yu faddu ya yépp yi ñëwagut yàlla rek ko xam ndax moo yore caabi ja te joxeegu ko moo tax ba laa yaalamuhaa du xam ko illaa huwa lu muy moom la nar a ñëw ëllëg yàlla rek ko xam wa yaalamu dana xamit maa fil barri la nekk ci jéeri ji wal baxri géej wa maa tasqatu du rot min waraqatin benn xob illaa yaalamuhaa lu ma yàlla xam na ko garab yeeg ñax yeeg yépp amul benn xob wuy wadd lu ma yàlla xam na ko wala habbatin amul benn pepp bu tëdd fi dulimaatil ardi ci lëndëm ak suuf wala ratbin amul lenn lu tooy wala yabisin lu caageen lu wow illa fi kitaabin lu may mu nekk ci téere mu binin bu daa ji bir wa huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne yatawafaakum dana faat leen bi leeli ci guddi ngeen nelaw mel ni ñu faatu wa yaalamu yàlla xam ne it maa jaraxtum li ngeen di sakku bi naari ci bëccëg su ma yabaasukum topp mu dekkal leen fiihi ca nelaw ya li yoqdaa ngir mu faj ajalin dig boo xam ne mu saman buñ tudd la ngay nelaw di jóg di nelaw di jóg ba bés nga nelaw doo jógati loolooy li yuqdaa ajalun musamman su ma marjiukum seen delluwaay ilay jëm na ci yàlla su ma yunabbiukum yàlla moo leen di solo bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko huwa yàlla alqaahiru mu aji not fawqa ibaadihi ci kaw jaamam ya wa yërsul yàlla mooy yónni aleykum ci yéen xafadatan ñoo xam ne dañu leen di wattu mooy kiraaman katibin wala raqib ak atiid ata ñooy ñoo leen di topp lu ngeen def ñu bind ata isa dia ba dikkalee almawtu dee aadakum kenn ci yéen tawaffathu faat ko rusuluna suñ yonente yi mooy malaaka yiñ fi yebal wahum ñoom malaaka yooyu laa yufarrituuna duñu sàggan de bu ñu waxee ne reyal diw du ca teg benn minute ñoom duñu sàggan su ma roddoo toppa delloof leen
ilallaahi ñu jëm ci yàlla mawlaahu mooy seen buur alxaqu mooy dëgg alaa dëgg la wa ñeel na yàlla alxukmu attee wa huwa yàlla asrawul xaasibiin moo gën a gaaw ci képp kuy calculer machine de xisaab nee na moo la gën a gaaw ci saasi rek ku nekk jot sa résultat xam fi nga jëm bàyyi na loolu mu ñëw ci feeñu waayu kàttanu yàlla nee na xul waxal ne man yu najjiikum kan moo leen di musal min dulimaatil barri ci lëndëmu jéeri ji wal baxri ak lëndëm ak géej gi tad'uunahu ngeen di ko woo tadarruan ngeen di way toroxlu wa xufiyatan ngeen di way waxee ndànk naan ku ci tiit moom kenn dong ci jéeri ji wala ci géej gi yaa ngay woo yàlla di waxee ndànk xam da nga xam ne dégg na la moo tax waxoo ca kaw ñu nga naan layin an jaana ndem musal nanu min haasihi ci jàqare ji la nakunanna kon dey dananu nekk mina shaakirina ci way sant ya xul waxal ne allahu yàlla yu najiku moo leen di musal mina ci jàqare wa min kulli karbin ak bépp jàqare su ma antum topp yéen nag bu leen yàlla musalee ba pare ngeen ne yàlla ak darajey diw wala barkib diw tushrikoona ngeen di ci boole keneen gannaaw bu mu leen musalee tushrikoona ngeen boole keneen ci mbir mooma mu bokk ca xul waxal ne huwa yàlla alqaadiru moom rek mooy aji attan ala an yabaasa mu yónni aleykum ci yéen aadaban mbugal min fawqikum mu bàyyee ko ci seen kaw aw min taxti arjulikum wala mu bàyyee ko ci seen suufi tànk aw yelbisakum wala mu jaxase leen chian ngeen di ay kuré wa yudiqa tey mos baadukum leen ci yéen baasa baadin ayu ñenn ña undur seetal kayfa nusarrifu ni nuy teqalee alayaati alquran laallahum ndax ñoom rek yafqoonu ñu dégg ko wa kaddaba weddina bi ci alquran qawmuka saw nit yow yenente bi wa huwa te alquran ji alxaqu mooy dëgg qul waxal ne lastu aleykum déet man day ma nekk bi wakiilin di koo xam ne dañ ku ñuy sukkandikoo la man day nekk ma wakiil koo xam ne daal damay contrôler seeni mbir man sama yoon nekku ci damay wax rek li yàlla wax ku bañ bu yeboo mu bàyyi waaye nekkuma seen wakiil li kulli nabayin ñeel na bi ba solo mustaqarun saxuwaay lu waay def rek am na fuñ ko bind fa sawfa ta'lamuuna te xal si ngeen a xam benn bés dana ñëw bàyyi na loolu mu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy reetaan alquran di ko yejji yàlla nag ne boo gisee ku gëmul alquran ku gëmul dekki ndax nit ki bu gëmee alquran dana am iman dana julli dana woor dana moyendiku lu bon dana def aw yiw bu fekkee nag li alquran wax yëpp gëmu ko di waxtaanee leneen di yejji alquran ja comme ni nuy def rek boo gisee ñu mel noonu sama borom ne na nga leen jox gannaaw feek ñi ngay waxtaanee yeneen ya wa iza raayta boo gisee la jine ñi nga xam ne yaxuuduuna ñi ngay xuus fi ayatina ci suñu alquran di ko weddi faarid yow dëddul anum ci ñoom xataa yaxuudu lu may ba ta ñu xuusee fi hadisin ci waxtaan xayrihi wuduhul weddi alquran léegi nag xamoo ko woon ba nga toog ak ñoom wala fàtte nga ko fay maa yun si annaka ndem fàttee loo na la cheytaan ba nga toog fa boo ko xamee rek fala taqaud bul toogati baada dikra gannaaw fàttaliku ma al qawmi ànd ak nit ña addalimina ñi di way tooñ wa ma ala alladina warul ñi nga xam ne yettaquuna danañu ragal min hisaabim seen hisaab warul leen ca min cheyin dara nañ baag yàlla walakin waaye kuy waaraate moom zikra ak waar la laallahum ndax ñoom rek yettaquuna ñu ragal wa zari bayil lazina ñi nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ diinawum seen diine laayiban muy foo wala wan ak caaxaan koo xam ne diine mi yépp ay cérémonie rek la ak i karab-karab muy laayiban wa lahwan ittaxasoo diinahum laayiban wa lahwan mu ne ba maag ñooñu te nga dem toog fee yow yonent bi te ba maag ñooñu rek wa garathum war na leen kon alxayaatu dunya àddina wa dakkir na nga waar bi ak alquran na nga leen waar ak alquran antub sala nga wax leen ne loolu mooy ba ñu tëjët nafsun bakkan ca àlaxira bi ma kasabat ngir li mu fàggu ñu ne wala bakkan boo xam ne day dem ci àlaxira ñu tëj ko ngir li mu fàggu woon ci àddina na nga waar nit ñi ci àddina ñu xam ne